auzu billah bismillah inna waliyallah xisul abraaril hudad makahidul fujaaril buxad bismillahi rahmaani rahim allahuma bitalali ubahay hujubi arshika min ahdaahi kaxtajabtu wa bi sadwatil jabaruti miman yakiduni satartu wa bi tawli xawli shadidi huwatika min kulli sultaanin taxasantu wa bi day moomi xayoomi dawaami xabadiyatika min kulli sheytaan istaxastu wa bi magnuni sirri min sirrika min kulli hamin wa amin taxalastu yaa xamilal arsh xamalatil arsh yaa sadidal batsh wa yaa xabisal waxsh iqbid anni man zalamani waxlib man alabani kataballahu laxlibanna anna wa rasuli inna allaha xawiyun azizu bi barakati cheikh ahmadou bamba xaadim rasul mbokki internet yi seen télévision 221 tv tey ñoo ñëwaat ak yéen fii fas yéene leen indil information bu am solo ci seen émission nii la demee ngeen yàgg ko ànd ak seen xarit seen mbokki taalibe Seydina Ousmane Noreyni tey nag ñu ñëwoon rek ngir am ay waxtaan ak i leeral yoo xamante ni yu am solo yu ñu bëgg a partager ak yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre saa su ne ci seen émission nii la demee waaw bi yoon nag am na ay soppeeku yu ci am yoo xamante ni dañoo fas yéene defaraat mbir mi mu nekkaat ci biir émission bi comme ni ngeen ko doon suivre waaye ñu indiwaat yu gën a am solo bi yoon nag yàlla def na nag képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a ànd ak ñun ci émission bi yaa ngi ñuy fekk 221 TV foofu lañ koy defee parce que li ko waral mooy yàlla defoon na nekkoon nañ ci barab yoo xamante ni daan ko fa def waaye it daan ko ànd ak ay nit ci nu mu gënoon rafetee daan ko liggéey lépp rafetoon waaye tey nag yàlla jox ñu suñu mbiru bopp moo xamante ni mooy li ngeen ñu doon ñaanal ñëpp doon ko xaar ñu fas yéene ci ànd ak suñu ay techniciens yu xarañ ñoo xamante ni maanaam Serigne Touba nu boole ñu fas yéene ànd liggéey ak seen émission bu mag boobu ngeen yàgg a topp muy nii la demee émission bi nag dina am incha allah ci semaine yi di ñëw c'est parce que tey moom dañoo toog rek ngir fas yéene def ak yéen nag loo xamante ni mooy information ngir bëgg ngeen am ci seen xalaat kenn ku ci nekk it après dinañ ci soxla sa xalaat. parce que émission la boo am solo boo xamante ni gis nañ ñi ngeen ko yàggee suivre yàgg ñu cee jox ay tegtal te it yàgg ñu cee encouragé moo tax ñu ñëwaat ci ak beneen formule ak yeneen méthode fas yéene ci ànd ak it ay boroomi xam-xam ñoo xamante ni ñu xarañ lañu ci li nga xamante ni mooy dox ci wàllu réew mi. ni la demee nag li mu composé bari na mooy ci loo xam ne situation religieuse la lu jëm ci wàllu diine bi loo xamante ni situation politique la loo xamante ni sport. loo xamante ni maanaam ni situation réew mi di doxee ak suñu ëllëgi réew ak fi ñu toll tey ni la demee ci lépp lay dox lépp loo xam ne surtout nag loo xamante ni situation actuelle la loo xamante ni dafa ne ci actualité surtout loolu na leen leer ni seen émission ak nii la demee dina ci ànd ak yéen ci façon bi ngeen ko bëggee kon daal ngeen xam ni doon na émission boo xamante ne nii bi yoon moom bu xasee tàmbali moom wax dëgg yàlla bëgg nañ ci am lu kawe njort képp ku ngeen xaar képp koo xamante ni yéen a ngi doon am yéene di ko bëgg a gis te mënu leen koo gis na ngeen ci xaar seen émission nii la demee ak Seydina Ousmane dinaa leen fi indil façon bu ne te dinañ waxtaane lu ne loo xamante ni seen njariñ lay doon surtout nag li nga xamante ni mooy ay di njàmbat mooy taalifi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yi nga xamante ni moom la bëgg mu tas àdduna émission bi dina ci doon émission boo xamante ne nii cas particulier lay doon pour émission pour taalifu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yi nga xam ne ci Serigne Touba la ko jëmee te bëgg mu daj àdduna incha allah moom ne leen ak seen plateau bi moom dinañ ci woo ay ñu xereñ ñoo xamante ni sëñ bi liggéeyloo na leen ci taalif yi dinañ fi toog ak ñoom ci plateau bi waxtaan ak ñoom taalif yi ana luy sabab bi ak fan la sëñ bi bëgg mu yegg fi ak taalif yi lan la mën a jariñ ak taalif yi impact bi nga xamante ni def na ko fii ci société bi nga xamante ni mooy sunum réew fii Sénégal nga xamante ni ndaw ñi nga xam ni léegi xoolal ndaw loo gis mu ngi wayantu li nga xamante ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bind na ko taalif ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon loolu rek kon il est temps kon ñu fexe loolu mu daj àdduna kon loolu fas nañ cee yéene bay sunu waar ba sëñ bi yëg ni bay nañ ci sunu waar ak seen émission nii la demee incha allahu taala kon na ngeen xam ne daal yéen ñëpp na ngeen ñu xaar ci lu am solo loolu ñaareel ba nag réew mi am nay tolluwaay mooy fi mu ne foo dem ci àdduna wala foo dem ci biir réew mi ñu ngi waxtaane Sénégal yi nga xamante ni moo fi am ci yu négatif ak yu positif waaye foog naa ni nag solution bi nga xamante ni
mooy tax réew mi mën a stable am stabilité bi nga xamante ni mooy tax ñëpp mën a dund ci jàmm. am na loo xamante ni sëriñ bi baaxe nañu ko dinañ ko fas yéene indi ak yéen ci seen émission ni la demee ndax réew mi ci wàllu gouvernement bi tey boo demee am na ci loo xamante ni lu fa metti la ci seen biir liggéey ñu ngi def suba ngoon guddeeg bëccëg tey lii baax suba lële mu demee neneen nga dem ci population bi fekk fa lu mel noonu te réew moom ñaara ko séq gouvernement bi gouverner ak population bi nga xamante ni ñoom lay gouverner kon allah kulli xaal ñaar ñooñu kenn ku ci ne stabilité war naa am ci yow solution bi nag Serigne Touba indil nañu ko ñu fas nag yéene di ci indi ñi nga xamante ni ñoom jàng nañ li Serigne Touba indi ci am réew naka lay développer am réew naka lay def ba stable am réew nañ la ñuy dundee ci jàmm ñooñu nag danañ leen contacter fexe ba am ci ñu xariñ ñoo xam ni bu ñu toogee ñoom ci plateau bi dinañ waxtaan lu ama am solo loo xamante ni moo xam murit nga moo xam xaadar moo xam tiijaan moo xam laayeen foo mën a bokk di nga yëg sa bopp ni yow lii Serigne Touba ni doon wax ni yow jariñ na la te kon Serigne Touba mooy solution bi solution yi nag ñi nga xam ne yàlla may na leen xarañte ñoom ñu jàng ko ñoom ba maîtriser ko dinañ leen woo fii seen émission nii la demee ci seen télévision 221 TV nga xamante ni mbokki internet yi nekk ci réew mi bitim réew ñëpp ñu ngi ko taamu di ko seetaan mu nekk benn chaîne boo xamante ni chaîne télévision bu mag boo xamante ni ñu koy suivre bari na macha allah kon su boobaa na ngeen xaar seen émission nii la demee ci semaine yi maanaam lépp loo xamante ni jaaxaloon na leen wala lépp loo xamante ni yeneen ko doon sàkku ngir xam ko ci réew mi moo xam ci bitim réew moo xam ci wàllu diine ba ci wàllu christianisme du bàyyi dara lépp loo xamante ni rek mbir moom am na nu mu demee rek seen émission nii la demee dina leen ko leeral incha allahu rabbi kon bu ko defee rek fii la ñuy yem ak yéen xam naa ni bientôt dinañ defaat beneen bande annonce boo xamante ni suñu invité boo xamante ni buñ ko jàppee ba mu war a ñëw rek dinañ leen ko annoncé kon na ngeen ñu xaar ci seen 221 TV ak seen émission nii la demee jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.